asalaamaaleykum mbokk yi teel a ajjuma juróom-ñetti fan ci weeru gàmm ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom ci weeru octobre ci atum ñaari junni ak nit ak benn juróom-ñetti fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci ajjuma ji rafet na ci lépp ñaanu bis bi yow yàlla nag ma saxal ci ngëm yàlla na nga ma def ma nekk ku jub tey jubale allahumma sabbitni waj'alni hadiyan mahdiya xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sunu borom mu tedd mu kawe mi aji lewet la tey aji kersawu tey ab suturaalekat bëgg kersa ak sutura kenn ci yéen bu bëggee sangu na suturlu xadiis bi an-nisaa yi moo ko qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna allaha azza wa jalla xalimun xayiyun sittirun yuhibbul xayaa wa sitr fa ida xtasala ahadukum falyastatir rawahu an-nisaa yi. waxtu julli yi suba waxtam dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak ñett tisbaar benn waxtu wu tegal ñaar fukki simili tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñaar fukki simili timis juróom benn waxtu wu tegal juróom fukki simili gee juróom ñetti waxtu wu tegal benn simili loolu mooy waxtu julli yi ci Touba ak li ko wër bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili soo ko féetee soowu ñaar fukk ak juróom ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili soo ko féetee gànnaar wala saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili jant bi dana fenk juróom benn waxtu wu tegal juróom fukki simili ak juróom ñett yu toftal fanweeri saa di so juróom benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak juróom benn yàlla nanu yàlla nangul ca nangul leen amin